asalaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar Salma est-ce que xam nga daa am lu mu la bëgg a wax. Vas-y, je t'écoute. man moom lenn rek laa lay laaj ndax abonné nga ci chaîne bi. Comment ça? man damaa xam ni chaque jour yaa ngi may seetaan te abonné goo moo tax ma lay ñaan yow mii di ma seetaan nga abonné ci chaîne bi. Non. Je n'avais pas la tête à ça. kon te abonné nga ba pare xam nga la laa bëgg nga dem solo nga ñëw ñu dem resto. Tey fii nga génn. Donc c'est un rendez-vous galant. non histoire dem rek lekk benn affaire ñëwaat. yow nii nga ñuy teeroo yow. Non du loolu de est-ce que xaaruma woon gis leen fi. T'inquiète Salma. Tu sais, personne n'est content de voir Amzo, car je suis considéré comme un rat. bu ma woon wax loolu de. Connais-tu les caractéristiques du rat? Non. Les rats, ils ont un odorat développé. Yo, et puis, da nga fogoon duma la gisaat. Xoolal bàyyi mu sedd. Venez, on se pose. Tu as raison bébé. Salma sama gaañ la dama ko doon napp rek ah Salma. man damay laaj ndey tey loo togg. nu ma toog. waaye doo wax. crasse le morceau. domoda. Ce pays est un malentendu. looy def fii heure bi ak sa garab yu bari yi. sa yoon nekku si. en plus nga ne dungu ci digg kër gi nii man bu ma de. yow xam nga ni umu nga bu yàgg bi nga ma xoolee nga umu te garab yi boo xoolee doo am jëkkër. et laay looy def fii. ba nga yuuxoo laa yeewu. man maa tey yuuxu. booy yow kanu fatta nga yow lan la. waaw monsieur le commissaire looy def fii. xanaa monsieur le commissaire du nit. et laay gis nga ndey. non du moom wala. waay laay tijjal sa bët yi waay. waa laay xoolal. ñu commencé ko fii. gis nga. ndey lu mu def nii. yow looy xaar ci lii. non pot dama koy kii. non lay en tant que serviteur sa rakk di def lu bon lii sa rakk bi baaxul. non kii yàqu na. non c'est pas vrai. laay yow mi yow yaa gën a yàqu parce que keroog booy biisu mu ngi may naan yow yaa ko dox. yow bis fu lay doxane. gi nga laay kii yow mi yaa ko doxaan. non man kii mais nagu ma kii quand même. sa ngénte saa dégg naa ceeb bi lewul. mais gerte wat ak ceeb bu lew parce que man la laay jar. wa bu boobaa nag na nga fexe ba jooy fi jooyu liir. may la ñee. waa mbay yow doo ci wax. mais ñee c'est de la foutaise. ay c'est de la foutaise. toi t'es malade. nga yaasi ñu tëj.